Sam Cole et Sengalo organisent les journées de la renaissance et de l'intégration africaine les 17, 18 et 19 mai au parc forestier de Mbao et à l'hippodrome Ndiaoumakot du Diop de Thiès. Ah, Narugori Angok, Koursoubidine Dadele, les meilleurs chevaux d'Afrique, les meilleurs chevaux du Mali, du Burkina, du Niger, Nigeria. Pour nous discuter compétition Boumak Bouabou, une compétition exceptionnelle en l'honneur du président Cheikh Omar Tidiane Niang qui a tout fait pour le développement de l'hippisme sénégalais. L'innovation de taille et le PMU qui sera organisé en partenariat avec la LONAS. Le consommer local taouna. Kouniko parrainé ou ministère des Affaires étrangères et de l'intégration africaine ou ministère de la jeunesse, des sports et de la culture, ministère de l'agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l'élevage. Monsieur Mamadou Lamine Diop, président CNG Course Hippique. Monsieur Ibrahim Awad, président Fédération Sénégalaise de Sport Équestre. Maître Binte Cham, Maître Moussa Mbake, professeur Sahir Cham, Madame Daïsali Diop Djeng, Maman Adja Chou Diop, Fatounian, Perle Fine, Yaï Guignan, Absada Oudambay, Iliman Lam, Colonel Babacar Mbagnik Fall, Omar Bao, Sidi Ndaw, Badou Ndiaye, Aziz Ndiaye, Baye Alain Ndiaye, Babacar Ndiak, Ibou Sow Ardo, Ndiambe Djeye, les frères Ndouk, Cheikh Aliou et Hassan. Sénégal dañu yag bëgg course face les 17, 18 et 19 mai ci parc forestier Boumbao ak ci hippodrome Ndiaoumakot du Diop bu Thiès. Grand Prix feu Cheikh Omar Tidiane Niang mom lañu ko jaglél xew xew ba ngok yéna ngok. Salam alaikum mbokku téléspectateurs sen galo di katné ñu suñu émission débrief bi nga xamanteni mo amone ci journée bi nga xamanteni mom lañu génn ni 16e journée du dimanche 12 mai 2024 hippodrome Ndiaoumakot du Diop. Tay nak ñu and sék li nga xamanteni moy suñu doyen Sangomar ak suñu doyen Amadou Diallo ak suñu frère Cheikh Ndiaye ak suñu xarit bi nga xamanteni tay jini suñu consultant la ñu gën ko xam ci Cheikh Bey borom écrit Lambar Fall mbokk yi. Tay émission bi nak dañu koy def en deux parties. Ñepp xam nañ ni amna lu mak lo xamanteni tay ñong koy wajal. Ku koy wajal muy DG Papi Signan. Ginaaw buñu défé débrief bi dina ñëw ci li nga xamanteni moy deuxième partie bi muy Renaissance Africaine bi wara am dimanche 19 mai ci hippodrome Ndiaoumakot du Diop. Waye avant lolu dina ñëw ci li nga xamanteni moy dina deugala bi wara am le vendredi 17 ci Mbam, le samedi 18 c'est pour drom ñoma ko du job dinañ fa organiser benen course bo xamanteni tay dinañ fa tek ay prix am solo pour ci ñi nga xamanteni moy les jamais gagnants. Papi Signane lim bëgg def ñepp ñu bëgg ñu ci sen bop. Ñu ngi nuyu le président Lamine Diop, président de CNG course hippique ak képp ko xamanteni yang koy jappalé ci liguey bi ak amateur yi, entrepreneur yi, jockey yi. Doyen Amadou, dimanche bi génn amon nañu li nga xamanteni moy 5 catégories. 5 catégories gis nañ li nga xamanteni mom le poulain de 3 ans yi dawé fas bi nga xamanteni mo yegul bour remporté li nga xamanteni tay moy course bobu muy fas bo xamanteni kenn dootu lu ko waxati ndax def na fi ay joloray ba saison bi commencé ba légui mu def ko ci 2 minutes 18 secondes doyen Amadou dikkel ma ci li nga xamanteni moy premier course bi ginaaw bo nuyo téléspectateur sen dooy ni sétane jeureujeuf Diagne Modou ginaaw bi ñi santé yalla julli ci sangu sang yi sayidina mohammed sallahu alayhi wa sallam di am bété di partager ak yow li nga xamné moy plateau sen galo moy débrief tay mu am mardi 14 mai 2024 ñuy am bété aussi jakarlo ko l'historien des courses hippiques muy makhtar sek ngay ñu gën ko xam ci sangomar waye di nuyu cheikh bey nek consultant di def liguey bu am solo ci li nga xamne mo jëm ci walu course waye nuyu ki nga xamne mo nek a ma droite muy cheikh ndiaye tiwawone borom bombalita ma ngi koy nuyu bu baax baax jeyna nañ ci bëss bu am solo nga wax ko sank muy 16e journée CNG course hippique organisé won ko mu am hippodrome Ndiaoumakot du Diop ci Thiès ñu amon 13 partants muy les PTA les pneus de 3 ans ki nga xamne moy yegul bu raw leen awal ni len ci taw 2 minutes 18 secondes ba lay journée ba lay ñu genn mo rawé ci 2 minutes 22 kon wané ni yegul bour amna taxaway bu am solo
ci li nga xamné moy catégorie mol yi nga xamné ñoo am ñetti at mu am 10 participation am 6 victoires ak ñaari placé 11e journée ak 12e journée rek le yegul bour xoturé su ndax joké bi dafa tok ñu distancé ko kon yegul bi japp nañ né mom moy favori bi ki nga xamné mo jël 2e di xaré mom aussi journée bi ñu génné gis ngeen né bokkol ci kenté bi wayé jégé wul won mam penda mo jégé won ki nga xamné mo jël 3e di lamtoro mom aussi gis ngeen né journée bi ñu génné place bi nga xamné mom la jël muy place bu favorable ki nga xamné moy lu ngeen gone jey defoul retour jël 4e waye lima ci jaaxal moy daw damel daw demba jël 7e place té ci tiercé gagnant bi la bokkon journée bi nga xamné mom lañu gën mu nek lo xamné amna jangat bu am solo bo xamné dañ ko ci wara def mam penda bi jëlone 2e jël 5e jangat bobu dal la am pour def ko ci ma bayyi nak yi nga xamné moy sangomar mu développer ci ndax amna ci fas yo xamné dañu def contre performance moy mam penda bi jëlone 2e ak ki nga xamné moy damel daour demba bi jëlone 3e place moy journée bi nga xamné mom lañu genn merci beaucoup doyen amadou sango comme niko grand amadou diallo waxe rek gis nga li nga xamanteni moy pétaay ni dawe fas bi nga xamanteni moy domi drame sar bi di yegul bour tant bi mu xamanteni defon nako bele dako gëna wañi kon mo lay wone mu ngi ci ay état ma sha Allah yalla yalla doli barké mais fas bi di damel daw demba comme niko grand amadou waxe rek niko don xaar mu def avancement ni gis nañ def recul lan mo sabab lolu grand amadou grand matar sax waaw d'abord man ñima bokal plateau bi yépp di nuy cheikh bey di nuy amadou diallo di timbi di nuy cheikh ndjay bu baax mais bombalita nak ma wax bu yi passé moy lan mais di len nuyu mu ndjagne di len dégué yeen ñep damel daw demba xam nga dafa raw premier ci arade damel la joggé kéro bu mu raw premier rek le transfert bi dal di am mu dem écurie ciuy soit ñu trouver bi ñu ko wa illa amna leneen lu ne ci mom mais man dama ci xawa gis new doole touti budul new doole ñu tek ko lo nga xamne carence la ci mom atelu ko mais lamu bind ba mu raye un premier aussi daf ko xawa perte touti te fas bu mol yeb dajé ñu ni ep mu genn ni koy dakk ba mu ter wala kenn genn mu joge ci biir groupe bi ñew raw leen vraiment lolu koko déjà ndanan la parce que mana daw télé daw du am mais course bi li ci gëna am importance moy le cheval bi nga xamné toujours dañ koy sacrifier wala bok la pouliche muy lam toro à chaque fois dañuy xey gënné ko té 1650 mètres bo gënné ba paré ko la fekk ci ngalé du moko fa bayyi bon fa ngay wujju du bax gis na ni kérok vraiment lepp lu mu ñak xëccu moko ko xagn mais yëngul bour mom dima ko gisé kérok gisé ko ni ci 2200 mètres yamu rawon fas yi magi lay xol waye do ndaw yi jërëjëf sango fas yi magi lay xol waye du yu ndaw yi ñu ñëw ci ki nga xamanteni moy suñu xarit suñu frère chéri bombalita ñu gën ko xam ci cheikh ndjay jaagal cheikh ndjay dimanche course nam mon nañu la xamna ni yitté yi la won mo reté won waye sétane goxu ci sangalo la chaîne leader cheikh ndjay fas bi nga xamanteni tay jëni moy xaré nga gis ko ci 200 mètres bi mu nangu 2e ki nga xamanteni moy lam toro xaré mom lolu mu def cheikh ndjay ban commentaire ni ñu ci indi d'abord mo nuyu ñima bokal plateau bi nuyu la yow jagnoul suñu xarit suñu frère mu yag lool nuyu sa mama ta sek ñaan ko suñu borom yagal ko fi amin amin ñu bok way non lay ñaanale tém sama djay amadou diallo nek ci avant goor ñaan ko suñu borom guddal faram amin ya rab ñaan ko cheikh bey ñu bok hein di suñu frère ñu bok kous bok fas di wax rek ni dimanche passé du dem mo course ndax yaram mo xawa jagali waye setan la lepp dara umpu mo ci ki nga xamni moy xare ndaran fasta waye xam nga olof dafa ben part bo xamni dafa xaw retan kenn du gis peena deba mala daw te yalla dafa dogal 3 ans yi yegul bour moy sen favori mo len man parce que wané nako it nak xare dafa nek ci écrit bo xamanteni écrit
ndax xamnañ ni cheval de valeur la motax au finish lolou la woné
gëppalenté na mo ki nga xamné mo muy Séléko Diop djobé écurie Njambour bu Maïssa Sélé Ndiaye ñogi féliciter au passage Séléko Diop ndax bi moy ñettel yoon muy daw ñu am victoire bi nga xamné victoire bu am solo la ci li nga xamné mo jëm ci walu course ndax Séléko Diop ñi ko préparer kan moko préparer Ibrahima Diop moko préparer and ko ñom Matar and ko ñom Fall Teranga tay ñu raw ni li ay dara ñew bok ci li nga xamné mom moy chercher gagnant bi mom lañ doon xaar mu ñew jël premier wala ki nga xamné moy kikar la n'a pas démérité ndax ñom ñaar dañu gëppalenté ba à 0 mètre du tableau Séléko Diop raw ko mu nekkon course bo xamné course bu ubéku la ñuy féliciter ki nga xamné mom moy Maïssa Sélé Ndiaye bi nga xamné mo indi Séléko Diop tuddé ko gorom nak ndax gorom lako duppé moy Séléko Diop merci Doua Amadou Matar fas bi nga xamanteni moy nini ay dara le disco tay ko doon xaar mais dafa ñew classé li nga xamanteni moy 3e mais fas bi nga xam jugé na écrit Njambour muy Séléko Diop comme ni ko waxé damam li parce que wax nga ko avant course bi nga tay dé xatch yi ñu moytu dinañ def joloré waye yalla def na lool lu wara lool muy defena sax ñoom ñaar ñi doon gëppante ci kanam bi ay xatch la waaw parce que ties tang rek tangay wo nga xam li té xatch bala mëna daw dëgg dëgg da tang ñom wa écrit Njambour nak xatch bu ñu ma sa am def nañ ci jaloré ngone la tire bu mu doon daw ndok Magal Diop ku nek xam na ni bu ñu ma sa na am dal rek ci ngone la tire la jogé té écrit Njambour bobu gëm na ni dinañu def leneen ci fas parce que dañ ko bëgg bala nga xam ni dañ ko bëgg ñu rangal fas muy rawante bu ñu rangalé fas muy rawante bo xolé ay aré bawo ndjay ñom ñep kenn dootul noy dañ na kodd seen noppay rek di jëmele lepp ci salaabi ala bawo ndjay waaw ku ba no xaritama mbokama bo te xamna ni bu yéré auto am aré bawo ko ci gëna doy pour mo dawalal ko merci beaucoup jàmm na tudd fi tour yu ni Fall Teranga entraîneur bi gënona ay Sénégal à l'époque pa Fall Teranga la tuddoon mi ngi yaroon aji nabu bu isa kha doro djugo bo djegge tali bi rek fi ci sen galo nga djegge bourdi bag rek keur aji na bu ga don yem pa Fall Teranga di nit ku bax menen mo lu ñaari am mom par bu ma do dan wax nan na wer na sawar na wayaf na wer na sawar na wayaf waaw jerejeuf mata bu ñu né et bu né paquet bo moy tour ci bir mil met bobu ku genn dañ lay dakk ba nga téré Fall Teranga bobu ñu ko duppé Elhadj Thiongane Elhadj Thiongane né ko ni écrit Adja Thiout mom lañuy togné Fall Teranga merci Amadou tay Cheikh Ndiaye nga gis ni tay écrit bobu nga xamanteni dañ leen di bëggé ñu sé xarit ñu am ndam li nga xamanteni moy dimanche bi passé muy Séléko Diop fa nga togon di sétane bu ñu gëj nga am ba fas bi rawé Cheikh Ndiaye yeug bu fort la am parce que fas bi man bala mo ñëttu course bi xamna bu ñëw moy raw donte la def na sax pronostic fi ci émission bi ndax dama ko tim japp mu japp ñu boole ko fas ñu wax sa koki ak fas ñu commando ñu japp ba paré mo leen fas bu démé ci course ba dina raw bo wax xaw mo ni sax yalla dogal ko fekke ko ba paré fas dafa bokk mo leen tim nday ak bay waaw mo ngon la tim ño bokk nday ño bokk bay waaw xacc ga légui nak mom mo solo la du wa solo ko du tum solo la wa bu ngon la tim magam ramna 2 ans ramna 3 ans ramna nar ko jaxé grand prix c'est grand prix c'est état du 2e mom fas yu Séléko Diop deug la mais Sélé le général gorom la ko tuddé yaayu mer ngoy la ko tuddé ndax ciofel go xamné tubarkala am nako ci ñom fas yu nak doon fas so xamanteni ni bu mu dawe ñaar yoon ñu raw lan len du gami munta gami waaw li sa mama tax sek wax legi rek fas du meuna do ko fa di ko tele waaw ñu mu rawi demité wuñ ku ci melni ki kan la ku ci melni ni ne ay dara ñu ko doon xaar bu ci djok vraiment waye xam nga tout temps bu na di tangé te dañu nek ci cioron nak xat yi dañ ci gëna wone seen bop ko jakké rek ngeulum yi ñu ngi féliciter képp ko xamni rek doon nga ci dawal am ci ndam waye rawatina nak wa écrit du Njambour ñom Ali Bao Boga Sélé ak Ousmane Ndiaye ma ci koki ñom d'ailleurs dañu waron dawal sax pour ci koki waye seen stade bi mom mo présent te nenañ wooru ñu dawal ci ay fasu jamm waye am nañu fond am nañu budget
parmi pour dawal waye pour nous yatt nak fas jamm motax ñu ni course lañ koy atté inshallah taala ba def jerejeuf cheikh ndjay ñu koy gërëmé ousseyn ndjay ak omar diop kokki merci beaucoup cheikh ndjay muy la am solo yalla yalla yombal lepp ba ñu dawal kokki ndax kokki ci course lañ bokk tay cheikh bi jangat bi nga xamanteni def nako ci muy doomu solo yi dem ni ak doomu president joyce ki nga xamanteni moy ki kan la nek rak jofio ñu bokk ben papa ki nga xamanteni tay ji moy sele ko job wax nañ ko solo yi def ni fi lu nek may baye ko tunu may baye biti baaw rek lol doyna tay etalon yoyu jur ñaari cheval de valeur yi nga xamanteni bokk nañ ci pour les 2 ans ragne ko ban jangat bi ci am wa jangat bi ma ci am moy jangat bi ci ñepp am cheikh ndjay wax nako neena mok ngone la tire ñoo bokk nday ak bay bo yamar ci bay dem neex way daal ñoo bokk bay keur bay dig gettu la kenn ku ne la sa nday rat ngay naam kon ñam ñoo bokk waasu lolo tax la mag jataari rek man la wona wat fim tolni tab su bu ko fi suñu borom baye da na fa defal denen lu bokku le bi ndax tay plan de 2 ans da na deg mag mu bax mu naan mew la da ngay baye bam way kan day tambale way mu ne bo amé ñetti at kon dang koy jappali da ba dew rek jamm suñu borom baye ko fi ñortu nañ ni bu boba sax ci lay gëna man sax li nga xamné ci né da koy jang parce que ci jang rek lañ nek di leen féliciter bu baaxa baax vraiment lu ñam ci course rek mérito lañ ko parce que diñ ci bay seen war ñu ci son di jël seen nakk diko ci def kon bokko nañ ci war nañ ci sétlu ci ñepp sétlu kon ma ngi nuyu wat ñepp rek di jangal ñepp suñu borom jërëjëf cheikh bey ma sha Allah wax ji rafet na moy lu am solo comme niñ koy waxé rek ci walu génétique xar mom bu juddo wénu yaaja la mais bu démé ba far loxo éleveur bi la waye bu démé bu dugg li nga xamanté moy 12 mois jëm kaw fofu génétique bi da koy wuy moy li ngay wax rek moy wone ni kéwul du tepp doom ja bëtt xaw niñ koy waxé non la dé ma sha Allah jërëjëf sama gaay ma sha Allah ñu ñëw ci 3ème course bi 3ème course bi nak cheikh ndjay nekkon na course bo xamanté amul na surprise ndax ki nga xamanté mo nekkon sen élément fassi dañ ko won ni course reposement amna solo parce que ni nga wax ya ko wax legui ya ne fassi ay bakal lañu yore dañ koy soralé mu nekkul course bo xamanteni course bu bari won suspense la waye suspense bobu nonu fegné ci li nga xamanteni moy bir dawalin bi parce que amna surprise bo xamanteni ken xaru won ni fass bi nga xamanteni tay ji ni ñepp xamnañ mo nekkon élément groupe 3 bi muy Elysio dina classer li nga xamanteni tay ji moy 4ème position mu nekkon bettel ci ñepp do amul lan mo waral tay ji ni fas bi nga xamanteni moy Elysio ñepp doon ko xaar ci premier mu jël 4ème ci groupe 3 muy jangat bu am solo ndax comme ni ngi ko waxe Elysio day fas bo xamne bi saison bi ubé ak légui xam nga nek na fas bo xamne amna 14 participation wa lolou man na feñ ci choono ba pare tamit dafa am lo xamne dafa am solo ci rawante cheikh gis nga mol yi am ñetti at ñu reclasser len ñom note c bi ñu am bokk groupe 3 motax ñu am droit daw ci fi ñom yag na ñoo fol di favori limay wax matar sek duma bayyi ma fet fasu nga xamne mo raw di mam ko mu ngi joggé écurie réuni bu professeur Sakhir Thiam pour les 3 ans reclassé là ñun nak ci jargon yi ñu waxe course épique dañ nan dafa def def par volontaire ci fas yoyu la bok té bu mom rek fas yi nga xamné moy daddy mal de 3 ans reclassé là la yo bi jek police de 3 ans la mi ngi joggé coalition du Njambour et la ji modino indiko jël na fi 4ème journée ñu genn fas mi nga xamné mom moy commando jël na fi 3ème mom plein de 3 ans reclassé la waye nga xol mamu ko mom tam muy mal de 3 ans reclassé mu daw ci mol yi nga xamné ño am ñaari at ñetti at 4ème ak 5ème journée defu fa dara 6ème place la fa jël waye après ñom ñu jangat fas wi xamné buñ ko dimbalé mu dem 2200 mètres ndax fas def nako ba tay raw ñu ngi ko 2200 mètres mo raw leen journée bi ñu genn ndax am na 7 participations am benn victoire ak 3 placés ci groupe 3 bi mon mamu ko muy mamu ko merci kon lolu moy wané né fas la yo xamné né leen bayyi xel ndax commando genn fi 3ème journée bi ñu genn journée beulé ki nga xamné moy layo bu jël di police de 3 ans et la ji modino indi ko genn fi 4ème motax lolu dal Elysio bétéwul ndax bobu ba tay mi ngi raw té ñu rélé goko mu jël 4ème bokk ci quarter gagnant bi kon day wané né mën na duggal choono wayé tamit fasil ñi andal mo ñi nga xamné ñoo am ñetti at ku ci indi fraîcheur rek mën na ko indi jafé jafé ci ko ci beaucoup doyen Amadou Diallo matar trop course ba ñoo dendo
yow édition am nga signataire wax na ko néna né édition tay am na jafé jafé mais man djéni mo ko kenn mo ni ko yor parce que El Capo fi édition jaar fa la jaaro mais yoré lo taxna moy raw groupe 3 di raw groupe 3 ba ñu ñeu grand prix chef de l'état kéro ba ñu ma interroger dama leen né El Capo musta jël deuxième contay moy raw premier yalla dogal ñu dawal mu raw premier mais nak El Capo dañ ko doon dawal diko noppal manager édition nak dañu défé ni auto la xoma porte bagage la xoma lan la dimanche bu né mu ñew dimanche bu né mu ñew dimanche bu né mu ñew jafé jafé bobu sax yéx na ko am façu lu am jomango mais ba mu waré am jafé jafé du dimanche bi yéccé ginnaw lawon ndax fas mënta tégalé fukki dimanche bis bu né mu daw lolu fas waru ko def fas waru ko def da fa war di reposer di dem di delu soir kéro ci bir xel wi 1000 mètres lañu am ci bir reportage man lay délicieux tay amna jafé jafé té bok El Capo ñoo bok benn bay bok benn groupe bu ñu doon daw mais El Capo dañ ko doon muñul diko fétal élision nak dañ ko jël def ko no nga xamanteni ci xawma bëgg lu mu am la xawma lu mu doon xawma ñak yermane mais ñi ko yor ak ñom la ko jéñ doon té sax man nañ ko dégg méré ba waye man machallah sa analyse ngay wax rek moy débrief la muy lo xamanteni ñi ko yor xëñ ñu amana buñu la déglo dinañ baye xel baax sa wax ci cheikh bey fas ni retourne pas bassine course bi ñepp gis nañ ñaari dimanche yi passé tonton bassine muñu gisone début de course ak ñu bokatu yow mi nga xam xamna écrit lambar fall tonton bassirou bu ko mamu ko satchu won si arrivé bi arrivé bi mo don raw course bi waaw fofu au lieu de choquer am na fa ak tay tonton bassirou lu ko may tay fim yexeni pour yow waaw mo gis nañ dañu def avancement total parce que gis nañ ni ouverture course yi lam woné won ak lim woné fim toll ni bokku mais batay am na ci lo xamné dess na parce que gis nañ ñaari course yo xam da ko won raw à chaque fois buñ ko raw rek 100 mètres arrivé table la koy jappé ñu nemmé kit bimu nekké ci kër diané di daw 2 ans ba légui mi ngi wané lool même bimu daw 2 ans buñ ko raw fofu lañ koy rawé kon malgré que am na liggéey bo xamné def nañ ko ci mais am na lu dess parce que fas bala mak fas deug day mat 200 mètres il faut ñam liggéey buñ ci liggéey pour muy mëna ñibi ci 200 mètres bobu parce que lool dong lañ nemmé ko mom moma ci déssé bis bu motalé lool rek doon fas course tiki lool dong ko téel fas course lool mo la rek nek fas course merci beaucoup cheikh bey cheikh gay bëgg na nga defal ma synthèse par rapport ak li amadou wax li sango wax ak li cheikh bey wax ci li nga xamanteni moy groupe 3 am ci mbékté nak bu baax parce que bo xolé danaka ñom ñet ñi ñep dañu bok ben kat buñu wax wax jandro wul rek waye danaka ñoo bok lepp buñu wax muy do xamni nak luma rafet lu la parce que sen galo da fay wax ci akulay tara ñi fi tok dañuy wax ci sen akulay tara buñu démé bay def émission kenn ku ci ne xéne prêt mën nga am façon nek ci sa xol wala écrit bu nek ci sa xol mais fi buñu fi xasse ba tok dañuy wax dañ ci jël témoin suñu digënté ak yalla duñ ci am ak farfarlo am ñu kenn buñ ci xol la neex wala loy nakari comme ni mam matar wax rek ni xamna sax borom fasu dina man méré waye man xol ma kuma méré kuma bëgg parce que dëgg rek lañ fi wax motax li sama nijaay amadou diallo wax dëgg la bo xolé commando dimanche ba lañu gën mu jël 3e tay ji dimanche bi mu ñew mu jël 8e moy amna lu xew ya problème lolu la nga xamni mo ci ne ba fa ci xaw dugg ci bi saako bi lolu mo jubanti ki nga xamni moy tonton bassirou nar goor sax la ko heure bi waran fek parce que ñim doon daw dool ñepp daal ko pratiquement ñong ñi ngi fofu kon bu toge fi mu tok ba legi ni loxoy ñoko fa teye mais gis nga bi mu amate ko xamanteni mën na ko genn situation yi mo waral ñaari dimanche yépp mu ñew di placer deuxième te inshallah taala li mu japp ni bako bay dina raw bala ñu genn ci bala bu sé diex parce que fasu mu ngi wone lool jërëjëf cheikh ndjay ñu am solo ñu ñew nak ci li nga xamanteni tay moy les crack adulte crack adulte yi dimanche bi nga xamanteni mom lañu genn daw ñu course bu neex muy nekkon 16 partants une distance de 2200 mètres Amadou ki nga xamanteni moy Aminu Ouma dimanche bele dafa jël pay dimanche bi passé mu xoti reçu bi ñew mu jël pay lolu entraîneur la ci fas bi la ci staff bi la manque de constant bobu par rapport ak non ni nga ko xamé parce bu tan jël premier bu ñew sax mëna jël deuxième wala troisième mais jël premier bi bay ñew mu xoti reçu bi ñew mu jël premier luy def lolu Amadou Diallo waaw lolu contre performance dina ko def xam nga fas dang koy jox xaritam
té fasu yi nga xamné mom moy Aminu Umma vainqueur le ndax rawna Grand Prix chef de l'État 2021 raw Renaissance 2021 waaw bi muy nek molu ñaari at danaka mo upp lamb ci mo upp course yi tay gis na changement bu am ndax Sidi Fall ñukoy wax pic day joké bo xam day joké bo xamné dama ko respecté dama ko top mu nek xalé bu touti nek keur ba ci nek keur professeur Sakhir Thiam raw ci faso nga xamné moy Khadija en 2014 nek xalé bo xamné dafa man tagat fas fi mu ni am le niveau entraîneur ni may wax ak yow parce que mi ngi bëgg yag ci course jamono gis na né fas wi mom amna lu mu deggul nak mom amna lu mu def ci fas wi motaxit war na jarna bayyi xel xamé la bo non joké bi sidi sidi fall ñukoy wax pic encadrement technique bi aussi amna saytu buñu def jangat buñu def ba mëne indi fas wi ndax fas wi mënu nek cheval de valeur nek doomu pasteur bir kan moy sa yaay toi et moi ken dootu ko présenter rawna grand prix renaissance en deuxième édition muy 2012 pap ñu ngi ko war kon fas wi warta galli pa deuxième amna six participations am ñaari victoires kon prétendant la bo xamné il faut sérieux waye may saluer liguey bu am solo bi staff technique bi def ak ki nga xamné mom moy Sidi Fall ma respecté ko la xalé la bu meuna das merci beaucoup doyen Amadou muy am muy am solo matar gis nañ tay Aminu Umma amon na jafé jafé pour qualifier ci li nga xamanté moy open bi lolo dalon El Capo malheureusement pour El Capo dafa échoué fi nga don xaré parce que l'équipe Lambert Fall li leen gënalon moy Aminu Umma qualifié El Capo qualifié mais actuellement tawfiq qualifié mo leen gënal muy trois attentes sur Dowar mais actuellement ñaar ñay qualifié kenn ki nek liste d'attente muy El Capo El Capo Aminu Umma qualifié na d'office parce que tay li permettre nako ndamam li permettre nako mu qualifié d'office tay El Capo mi nga xamanteni tay jëni dañ ko doon xaar bokk ci li nga xam moy Thiers gagnant gis nga ko fimu ñëwé dimanche man tagal ba ci am doon non dafa daw contre performance mais xam na li fasu am foule et puis li muy daw aussi kiko daw ko xam la mais ku nek ak dimanche mais amene Umma la la bëgg xamal ni direct la rawé direct parce que amene Umma fasé mu andalon yépp mo ci gëna piré 15e de sang la kess dañ di judd bu reey ndey ak baye fulla ak fayda borom amna da am judd bu reey ba nopi bolé ci fulla ak fayda mo amene Umma waaw Yassine mi nama demi sang ou sabre au clair té amna sax ñu ngi ëpp na demi sang ñu jël ko tek ko ci teramo mu jur bambi bambi nek 3 quart teramo ñu jël bambi tek ko ci waki martin mu jur 3 et moi nek 7/8 waki ñu jël 7/8 waki bobu di 3 et moi tek ko ci pasteur bir mu jur ki nga xamni moy Aminu Umma kon mom nek na 15/16 de sang yu kel du wérante en même temps yaayam dafa raw mamam dafa raw mamatam nak di Yassine doomu lool fas lu ñuy ciow waye lu fi jur daana la ndax ñaari doom la am ci adina muy bambi ak neeleen kar te ko ci ne raw ga raw ci raw ko ci raw na ma sha Allah doomay matar mo le woni drab bi chaxam tay cheikh beuy ki nga xamanteni mo nekkon entraîneuram diko nuyu diko féliciter muy Ousmane Ndak karab dimanche ba mu rawé raj sile dafa tok ci plateau bi jaajeful ko ne ko xëñu wërsegam mo jeex ci li nga xamanteni moy fas bi changement entraîneur bobu cheikh bi est ce que amna luum def ci fas bi pour yow changement d'entraîneur bi boudé amna luum def dou lu garaw parce que man kérok bam bayé fasa la na fasi xum ko yor way ku ndayam liggéey ko yor parce que fasi ku ko mant yor bo deglé ay conseil rek raw ndax ay mbirum metti wul fasi ci kër gi la juddo fala ndayam juddo fasi ci kër gi la juddo fala mam juddo kon ñi nga xamné ñom ñoy yoron ay mamam yor ndayam ñu rupé ko seen kanam ñu jëfandok mom lepp daru umpulen ci kon kep kuñ ko jox rek da ngay man and ci staff bobu liggey ak ñom mais bo liggey ndum ñom do ci am resultat wala boko ci may ben doone ñaar nit mu no ñew ci kër bu fa fekk ñinga xamne ño fa ño fa nek juddul fas wi doñ ko genné ko ci biiru nday nek ak mom du jugo ka daanu bam nek mag bu jëm ba nek crack add am 8 ans nga bëgg leen di sepp sanni ba ci am resultat bobu mu ta nek yalla ko sétal Allah ci lu ci way def da nga ko ci bolé boko ci bolé wu rek da ngay tenir en sécurité mais lan ngay wax ci joké bi joké bi karam bintu dama ko ak
Donc chapeau à lui Ousmane Dag, c'est important. Cheikh Ndiaye, ñu gis ni tay 6 partants lañu woon. Fas bi di la Fatim Anta Ndiaye, ma Siri Anta Ndiaye. Jël dimanche premier bi mu ñew. Jël ndante presque. Bok ci ñu mujjé tek ci. Jangal bi la bëgg ñëw ma fofu. La Fatim Anta Ndiaye dina ñëw sax ci mom. Waye xam nga so mo mën do yok ci wéxay so bi dara da koy sakana rek. Té li ngeen ci tax ci Amine Ouma bëgg na ci sama cadeau. Da di fas bo xamanteni nda lañu fas la bu baxé fas ci Sénégal yépp mo leen man Amine Ouma man wax rek té Yalla rek tax su baxé fas ci Sénégal yépp mo leen man fi ma ko tagne soyou bi mi bon la def ta bi 3:10 bi mi bon té mo leen do bi ma xawé bax la ko 3:05 té batay déssena bax du morom fas ko ñaanal wër ak buddu fan parce que fas nak ak nit leen wutal dafa bari wu li fat fas moy fat nit ciat nit di am mom la fas di am donc nit bu re wax ci fas mën na ba ciatu te du ko yegg motax diko ñaanal yalla yalla bu ko ciat top ki nga xam nak moy la fatim la fatim wi se bi dafa bari ci mom ci lima gis man ko wi se dafa bari ba pare bu ko ko dawati course te xam nga fas tek ñap ñoo tek course du yomb ci fas rawo na legui sank sama cadre yu mujj mari fas bakkan kessa la yor fas bu ñu bëgge ñu def yeen performance ci course nañ leen séral di leen may tuti fraîcheur di leen di jitt ñom seen bop di xol hôpital li fas bëgg ñu nekk tam ñom waye top sa bëgg bëgg rek def def li nga bëgg rek nga bëgg ko def rosi bu yagge mo nga claquer fas jërëjëf jërëjëf Cheikh Ndiaye di la remercier analyse bi di remercier ñep fas bi di magge jom nak di doomu maswan mom itam gis nañ jafé jafé yi ñi am ci départ bi di wax ni rek écurie ñambour dañ ci gëna gor gorlu parce que fas la bo xam fas bu baax la mu ngi non course bi non la teddé won mu nekkon 16 parta fas bi nga xamanteni moy Aminu Ouma moko raw ci temps bi moy 3:05 secondes Aminu Ouma mom ki nga xamanteni moko deuxième muy Mubarak muy ndanan bo xamanteni ñu joggé écurie walo ki nga xamanteni mo jëlone troisième moy Bourakh moom itam doom of doom lok on last la projet sakhir tiam moko mom ki jëlone 4e moy jamra moom itam mu ngi daw avancement bu am solo di ci féliciter ki nga xamanteni tay ji ni moy wa écurie moy sa salé ak ki nga wax légui moy la chongan chongan moy sal jaranga ak sal jaranga di len ci fas ba ngi daw avancement fofu ki nga xamanteni mo jëlone 5e moy la medina la medina nak momi tamit gis nañ ko ki nga xamanteni moy el capo mo jëlone 6e muy non course bobu non la tuddé won ni nga xamanteni moy 4 adulte muy naru goori tan nonu baal ma dogu mo leen ma ngi tuup xam nga fasi man nañu manante nak waye ni fasi manante tamit non la entraîneur yi manante lool tamit nañ ci nit ñi bayyi xel parce que fal teranga mom ngay wax non la tonga bi mu yor petit baaw 16 premier de jam yor faydu am ci 14 premier jël deuxième del deuxième grand prix renaissance da tay ngox dafa man fas fas gis nañu ñu def avancement parce que ñu jàmbara ci def avancement magge jott mi nga tuddu legi doomu maswar mom ci setu dalisi la mais mom wona la tir batay ño bok ben day brem jour wa mais magge jott man lima japp ci mom moy bi ko bay bi jour bay bi dafa nek mag parce que maswar tek na ko ara maswar amna kebe mer lu mu dédé 6 ans té bi mu fi ñëw du xalé doomu anaba bo et puis Maswan aussi vraiment djuro gu fi dom djunu nan gu tok dekk Congo man tan na domam meuna ami ele wala sa tan ni meuna ami ele bo xamanteni ay am solo la ndax sans dafa graw meuna djegi tam nañu xaar ëlëk ci biir lenen meuna xewat ñu ñu li nga xamanteni moy la 5e course mu nekkon groupe 2 bi nak dal nañ ko temps bo xamanteni 3:06 secondes bo xolé mom naru goor xawna ñoo jégué li nga xamanteni moy temps mo lay woni groupe 2 bi ay naru goor lañu ay jafé jafé mo leen fi indi fas bi di lawra do nak wonati na bopam doomu soleil
ni ko motar waxe xati ci cioral buñ tollu ni nañ leen baye xel rawatu ni ci bis ma giñ jëm law ra do ni nañ ko baye xel parce que fasu jigeen ni far nañ ci wéru bëri mais fasu jigeen ni mën nañ raw renaissance law ma wax mako dama mo deg rek nak lo rek moy ciatam waye fas la bo xamni dina xawna blessé entraîneur blessé entraîneur bi xawuko to ko blessé to ko blessé amna 10 participation am 4 victoires à 4 placés ñaar yoon rek lako tiré ci do xam lol té ñaar yoon yi benn bi dafa mbuk box yi genn ñu éliminer ko benen bi aussi dañ ko né do daw waye limu daw yépp day daw bok ci li nga xamné moy ciowli kon fas la bo xamni jikko ji mu yor rek mo jaxal nit ñi ndax bala mo daw dina wexé din bu jéko mat la ak yoyu waye fas la bo xamné ñi nga xamné ay connaisseur lañ mok jamono ñong leen di baye xel ndax jamono amna 5 premiers ñewul dafa reposer parce que lañuy wajal li nga xamné moy grand prix chef de l'état grand prix renaissance africaine bi motax ñewul waye lawrado ko yobou sourale ko bu nango dugg ci box yi nango dem na ko baye xel ko yobou sourale ko sango da gis la rato am lo ci waxat jamono jele waaw waye seni borom gën nañ ni fasla bo xamanteni bu duggé ni ndir motax ñu téeku tagul wuñ ko tay ki nga xamanteni tay moko deuxième muy bax de ñep yaakaaram ne ñu na raw rado ban jafé jafé la am ba raw raw rado pour yow non lo rado kéro dara mënu ko parce que xel mu ndaw fofu ak ñiñe gi mu fa woné kéro ko and ak mom deuxième rek nga mëna am parce que alpha ndjay ba gennon ci dugg mu jëk ma ñepp defo nañu ne lay tek waye nakati wo boba lawra do tangul xam nga xajj day daw yaram yi tang muy gëna mëna té lawra do da daan genn ci box yi di gaay nit ñi nangam na bama tok fi sax ni buñu ko mënta bay may muy rang ci bi ci baña rang ci box yi debo seen borom tek lu jikko wa illa ñu fexé ba mu bayyi lool nekati seen borom ñoom gis nañu la ca ne kaw ba mu jikke raw sama kanam dama leen ni li mo taxon boye bu mu ñoo tek lu ji fasu waye woné wat nako dimanche passé té gis nga fi nek ni sérieux prétendant la ci course bu mëna am Sénégal parce que groupe 1 groupe 2 ben dong la ni 1 2 ci tégg jallu ñu ne mu 1 rek la ñu may ñaar merci merci beaucoup sa dir am ben jangat bu ci am ci course bi bax 2 bi nga xamné mo jël 2e jox bi gis nañ ci talu 500 mètres bi dañ ko door xéer ci bakken bi mo tok lolu CNG nañ ci bayyi xel sa bayyi xel sa mo bay jël jallu bay ne ko ci kaw mer bi ko bañe xéer waaw lolu na ci CNG bi jël ay mesures pour journée bi nga xamné mom lañu jëm ndax renaissance la dañuy am ay gan keur yoyu jëgé course bi yépp dañuy dem wax ak ñom policier yi tok ci kaw pour mëna sauvegarder lool ndax joké yi bari la ñuy def réclamation yi bi moy ñetti yoon ñu koy wax ñene ñi dañuy ñuxu fas yi bo sané nit xeer mu dal ci bop bi dootul amati maîtrise fas mu yor té fas yi fofu dañuy commencer daw té fas dafa bari doolé mais nak alkati am nañ ci part de responsabilité parce que xol lolu xuma la di la xuma baye boy yi ñu rangalo ci ko mur bi di sétal da nga leen di wax ñu wacc mur bi parce que xalé xamul dara mais gis nga baax do bo lolu rek man nako handicapé mais bi mu amé 1 an cheikh bi leen di né duma baye may wax lu dul bi la ko ni gis na Touba Mbacké fas wo nga xamni doomu kena cross la yaakaar naan bis bu dawe fi dina fi woné bop merci beaucoup Sango Mar cheikh bi fas bi di lugolo dama la sé bëgg laax lugolo fas ta bo xamanteni tay di ni ba légui woné gu bëkkum ci groupe 2 bi mo classé 4e lan moy jafé jafé lugolo waaw lugolo momit groupe 1 la bu wacc groupe 2 ta dama yagna ko wax dama ne groupe 2 bu defaru mo gën groupe 1 bu yakko kon bok gis na ne bok na ci fas yi nga xamne groupe 1 avancé momit bu yakko kon momit fas la bo xamne lañ ko baye xam parce que momit nemeku nañ ci le biñu changer entraîneur bi lañ gis na ci la commencer di daw li muy daw ta ko pa kiko waral ancien entraîneur muy kan def na ci fas lu ne
Amadel Gadjaga am nit da ngay dem ba jël ben as bo xamné sa xel production da ci nek bo xamné ñu liggéey do njabot geeg yoy waaw yoy yépp mëna ci jour xam nga ko wax ñu ben na jappon ko bam am ci production motax fa ci dal mënu ko woni après biñ ko jëlé déllo wat ko mor mi ko yoron ci le defat exploit bi nga xamné mom la def mor mi joxon xatim moko yarane té nak lu ko yoro mom façon am juddul gis nga Rayane xam nga Rayane bu Alay Diagne nga xam da nan tégal 5 dimanche toujours premier mo bëggal ñu bok nday ak bay Bermeko moy seen bay Bermeko moy seen bay seen yaay nek doomu Kamiyani Kamiyani arabu kebe mer di la néwon Bérin lo Bérin té Bérin 1000 mètres moko dakalé dans le monde ci fas yépp merci beaucoup na li ci doy war moy dafa am 11 participations am 9 places ñaari dédé lu gëlo ñaari yoon rek la ko tiré ci valeur intrinsèque du monde valeur intrinsèque là jere jere sama gaay temps bi mom ñuy xoj ci gaay gis nga gaay li ñu wax ci li nga xamanteni moy groupe 2 bi ban jangat nga ci am di bo deglo gaay wax ko non jangat bi mën na faña sori sax dana taal bu ñu ñu xoj dana ba ñu xoj waaye sa mam dal deggul nako mu wax ni bu ñu tege fukki fas yépp soxor di matte di wéxé mu né bu dé sati ñeppay mëna daw sati ñeppay mëna daw ak bu soxor waaw ma déggé ñu wax ci lawrado fasu matte la day wéx sa mam do expliquer sax ba indi jamalay comme référence waaw man jamalay kenn musko won ñëmé waaw tan xol ko ci fas Sénégal ko ci fas Sénégal yi bay dafa histoire bo xam du fay jere jef bi ko bu jere jef bu ma sa na bëgg dem ci mom karo lay yor di ko ko neex jere jef jere jef jere jef sangomar mu ngi am solo tay nonu lo li nga xamanteni tay moy groupe 2 bi dawé ñu def ko 3 minutes 6 secondes fas bi nga xamanteni tay moy Lawrado mo jël premier ki nga xamanteni moy Bah 2 mo jël deuxième ki nga xamanteni moy Alpha Ndiaye mo jël troisième ki nga xamanteni moy Lugolo mo jël quatrième ki nga xamanteni moy Daru Sam mo jël li nga xamanteni moy cinquième ki nga xamanteni tay jini moy Awasse Degen Tanor mo jël li nga xamanteni moy sixième loolu lañ leen indi loolu ci li nga xamanteni moy journée bi nga xamanteni mom lañu genn muy journée bo xamanteni yaakaar naa ni gis ngeen ni course bi nekkoon na course bu neex muy dimanche 12 mai mu nekkoon 16e journée si hippodrome Diomo Kodu Diop di leen jaajëfal di la wax ni loolu lañ indi loolu comme émission débrief waaye ñu ñëw rek tëjee li nga xamanteni tey moo waral coowlu Sango lan moo waral coowlu Grand Prix de la Renaissance africaine et de l'intégration africaine mais gone gi nga xamanteni moo ko créé ba mu koy créé en 2011 Papis ñaa la tudd visionnaire la ci walu course def na ben micro trottoir kuma gis da nga manan Papis luy avancer course rek lay def gis na ni itam kep ku koy deglu ci walu course inshallah rabbi course man na gëna jëm kanam ndax liko waral moy papa bayam biko jur dafa bëggo torop façon ñu wax mystère bu papa Albert Mbaye buy dem bi séti mystère gaddu Papis ci mbagam muy gune bu tuuti ba ni mu xëyee jënd rakki mystère joo nga xam ne moom mystère a bokk benn ndey te bokku ñu bàyyi boobaa léegi Papis mi ngi ci biir fas yi kon ci la gimbee kuy raam di mbëkki koppar for nag ab xaalis du ko jaaxal kuy raam di mbëkk koppar for ab xaalis du ko jaaxal moom nag Amadou Diallo am na ci fas yi tey gis nit ñi classification bi pare na ñu war a qualifier d'office qualifier nañ d'office mu am ay suppléant tey engagement bi war a am léegi si ngor jaaraama Amadou jàpp nañ ni ñi war a bokk ñëpp bokk nañ ban jàngat la si am ñi nga xamante ni bokk ñu ñu leen xañ bañ a bokk ci Grand Prix waaw waaw xam nga bi ñu créé groupe de valeur yi ñu ciy jaajëfal professeur Sakhil Thiam ndax 2011 lañu damm kaan bi trois métriques lañ daan def daan jël garaw fas yi mais en 2011 la loolu jeex ndax boo xoolee Grand Prix Renaissance 2011 mbayaar yi sax daw nañ ci waaw waaye bi ñëwee 2012 ñu ne classification ñu ne groupe de valeur fas yi nga xam ne dañuy daw ci groupe yi ku ci nekk maanaam dañuy xayma après la nga am ci xaalis ak nombre de participation yi ak réalisation yi nga xam ne def nga ko loolu moo indi lii nga xam ne moo am tey ndax Papis day nit koo xam ne day innover day innovateur la day xalaat ndax tey bu ñëwee Grand Prix de la Renaissance et de l'intégration africaine day ubbi ndax tey suñu mbokki maliens yi ñëw nañu suñu mbokki mauritaniens yi ñu ngi ci yoon wi burkinabé yi ñu ngi ci yoon wi
ñi jëgé Niger ñi ngi ci yoon wi lolu day indi lo xamné day indi lekkolo go xamné Sénégal day ubbi buntu yi ndax tay Grand Prix bi nga xamné moy Renaissance dem na ba fasi ñoon sanni suñu mbokk Malien yi ak Burkina Faso ñu koy jënd té lolu avantage propriétaire yi nga xamné ñoo nek Sénégal di juddul ay fas fas bo fi yor ba mënatul daw rek suñu mbokk Malien yi jël ko tay étalon yi nga xamné ñom lañuy dawalé ñom moy Burkina ak Fele suñu mbokk yi nga xamné ñoo nek fi ñoy dem France jëli fa ay étalon pour cent ñu jaay leen ko kon lolu yëp intégration ko indi ñepp gis na ñe oligarchie yi ay jamono Angleterre da daan am ñu daan dé ñu bëré bëri waye bi football ñëwé mu indi symbiose bi ñu ñu bolo nek ben kon tay papis li nga xamné xalaat nako def ko dañ koy sant diko gënal ndax lolu état la waron lolu CNG course hippique la waron waye jamono fi bayam di nek da leen ne doxal leen bëgguma ngeen copier ci li nga xamné mo fi nekkon dëndu dama bëgg ngeen indi lu bess mo and ko ki nga xamné mo moy Bibo Cherif si ñukoy jaajeufal bu baaxa baax and ko ki nga xamné moy Auguste Diop and ko ñun ñi nga xamné tay ñoo fi nek ndax première édition bi man ak mat ma nga taf sek ñoko def ak la TFM waaw Aziz Mbaye Mam Fama deuxième édition ñoko def ak ki nga xamné mom moy Lamine Samba ci Tengeej kon tay amna lu bëri lo xamné tay féké nañ ko mën nañ ko wax ci li nga xamné moy Grand Prix de la Renaissance Africaine merci Amadou Cheikh Bey écrit bi nga xamanté moy écrit Lambert Fall ñi né nañ 5 ñi né nañ 6 ku xamné écrit Lambert Fall comme niko Las Palmas waxé won rek li Amine Ouma day bañ gis rop xamné ni Grand Prix jaral na lu nekk ko gisé fort mu sa écrit Lambert Fall naka ñu wajé lé li nga xamanté tay bi passé Je suis venu à la maison. Ay nit bu fekkanti li dañu dëkk xawa soré yo da ngay fexé ba ngeen jégué yo jégué yo moy nak fexé ba bu ngeen organiser ñoom ngeen leen wo ñu ñëw di participer très important ñoo nak bu ngeen organiser di la wo ngay dem di participer bu boba jarign man na fé ci séri digënt bu ay relation yo xam du relation chaaxana état la waron mom moko waron def ko niko jallo wax mais papi ci xolam mu ñoo bu organiser loolu djëggu boba légui diko mettre dans les bonnes conditions en tout cas yi nga xamni tam la ko waran dikay diggé boba légui ligé du xéxawul ben yoon yeen mi nga xamné ben ci andal bo batay ñu ngi leen ci jaajeufal bu baaxa baax tax ben loxo du tacc da nek série libre parce que bu jekk vers les années 1948 ñun ñoo daan fekki Mali di fekki Ghana waaw légui nak mom mu fexé ba ñoñu li ñu fekk ci bu ñu xewlé ñu li ñu fekki li kon loolu ndolé tout waaw parce que c'est son bi ba rawat Mali itam ci loxoy papay papis ñala muju muy président Cheikh Tidiane Niang moy bay papa diop mu keur mam maram ma nga keur mam maram damé Ousmane Diop Barthès mom ni bind damé vainqueur de la semaine hippique de Bamako ci bir semaine bi ñet tous lay daw yépp damé la ko raw merci beaucoup Cheikh Bey question mo la dem par rapport ak écrit Lambert Fall naka ngeen di wajé li nga xamanteni moy grand prix de Nice wajé nak grand wajé nak jël ngeen ko ñaar yoon non wajé nak lool gëj ñu gatt parce que lu ci def rek defet la defal nañ ko paré kon defé na né dañ koy wajal comme niñu wajalé journée yépp li ci fa moy cheval en forme actuellement écrit Lambert Fall ban cheval moy cheval en forme actuellement puis fim tolli non ci ñi am yaakar bari na kan la exactement non xam nga lool bu ñu waré man lañ fay yaak parce que ki ko jëlon taw ma nga ta xala la 4 ans lam rek aminu ma bi nga xamné tégalé na benna dir juroomi trophée té mi ngi ci 11 robbu ak 11 coupe kon koku bu ko rawete dañ nan dét lolu mbattu ci ndala kon defé na né favori la même tawfiq favori la amal nañ yeneen yo xamna ay six player lañ mën nañu dugg mën nañu raw course bi merci beaucoup merci Cheikh Bey bah de mu ngi fo Aminu Ouma mu ngi fo tawfiq mu ngi fo machallah mu ngi ay pass yo xamanteni ay tan el capo suppléant la les wuro bu am di wuro ñoo li xaar ñoo li xaar Cheikh Jaay dama nek di danger yaakar na ni damay ñu ci yow content na rek Cheikh Jaay avant may news yo bëggu na nga yëkëtil mu tuti le visionnaire
qui a créé ce que nous avons créé depuis 2011 à nos jours. Nous avons créé tout, nous avons créé tout, ce qu'on a fait, nous avons tout créé ce que nous avons créé aujourd'hui, pour le dimanche, Inch'Allah. Je vous remercie, je vous remercie. Njor kumba ngone saway jomla way sa mama tar nak dokoy waxe denen mom ko borom fay du bani njor kumba ngone tarisen yay borom ganya njor kumba ngone njor kumba ngone ya sin sa mama ngay lu jass borom bet mi ci ngol moy sa mama itrisa isa mam nyohora isa pam wajra cucu coba isa ya mori bay na pa ya sungore bay na ma isa ya ala di set jat dak lagi joy to no pe gru mang ci neg yof nyohop bar bar gore nyohop bar bar gore ya ibo tanya jerjer sir ngay yaka nani way bi amna solo amru jallo ya mom dawna mom lay may sax tayou ko ki nga xamanteni tay moy doomu aladi cheikh tidiane ki nga xamanteni tay moy doomu adjari ci tour job ki nga xamanteni tay moy rakka fafu nya di magu ya djegnan di goro bi bo bi nga xamanteni tay ni xaritam la frère la doomu ndayam la ki nga xamanteni tay moy cousin ogiss bi nga xamanteni tay ni moy cheikh tidiane ogiss bi nga xamanteni tay ni cousin neppam la machallah da nga yalla guddal fanam la far ko tet ba limu nal suñu borom yag ko so may dam yakana ni rafet nañ ci njort ndax xol bu rafet la yara nit la ko limu am boko da ko doomu adama yi xol bu rafet la yor amna ful la amna fayda deug la lepp lu muy def du ci bolay wax lo meuna sekk ak mom boko waxul keneen du ko yeg jere jeuf mata muy jukko jukoy sang ko xamanteni tay jini bu yoron dërëm mu ñu la ko jox wëte bopam moy wone ni papis ñaan nit ku baax la ñaan yalla guddal fanam sam ko way na xamna ni neex non neex na ndax ragal ñaarel joy na waaw ma sha Allah xam nga man waaw course dama koy dund ngi koy dund muy passion bu mu bëgg tay ginaaw yalla luma am élevage momako may ma sha Allah mbabo momu way ay nijaayam ay mamam ñoko daan way mom cheikh ndjay waaw parce que ñi da ñew di way mbabo ci course yi genn wal gi yeb dem na defena ñett fi dess legi muy mas mbay ak baba mbay te lolu day lo xamne dafa bok ci course ndax course dafa am volet économique am volet social volet culture am volet culturel machallah te man lolu dama ko gëm dama koy dund merci beaucoup mo wadal sama yoro merci beaucoup amadou li ñu amone ci temps pratiquement jeexna waye dañuy baye cheikh ndjay rek mo ñu tamit ginaaw bu mu defé lu xamanteni tay ñu dawlu na yaram ñu bari cheikh ndjay en tant que connaisseur ogiss jël ko japp ni ogiss mën nako jëlat mën na jëlat sax lu ko dom lay soxal yow cheikh boy mën ta dégg lolu dé mën na jëlal ko xam nga fassi c'est à dire que mën na fabri mais après course vainqueur mën na mën na wax na sank ni bu fassi baxé amuñu amuñu umama len man mais man gog non mën na bañu don ñaar yoon parce que fini ni fan ko wara dawalé mën nañ ko fa bañu dawalé joxe bi mën na def parcours heureux ci mën na def heure ci parcours bi te bu len mënou ñaar yoon ke am temps bo xamanteni mën na ci am ak nokki wat te sa fas nokki ci nga rap ci joy mu sewet ke bu ñe mën na la raw mën na la raw waye li ma ci bëgg wax moy fukki yoon ak ñaar lañ ko dawal ren ma fukkel at bi ak ñet muy 13e édition juroom ben yépp professeur sahib tiam moko raw ñent yoon yépp papis tiam moko raw ñaar yoon yépp amul baaw ko raw muy fukk ak ñaar ren nak moy fukel ak ñet ku jëf nak ba ku jëf baraw la mu la wax ba dab ko alaf no la meñ do dab borom jëf dedet ku jëf baraw la mu la wax ba dab ko ta papis nya lu wote na lancer bo xamantisni epi ne porte yo xamantisni waxuma sax gouvernement wa sen jé ko ci epi sax mën nañ ci tek santak manam li wéru jot mën nañu jël li nga xam amuñu xaaliss ñu bolé ci ben muy samedi bi daf ma wax sax lu reuy fané dama ko ni pourtant auguste man na rawat affaire bi mu ni ma ta man fi de auguste raw ko amino umar raw ko yépp la yamalé mu no man na journée bi réussir rek
Te lolou lu mat éviter la ci programme bi ndax gagne nga xamni ñi ngi joggé à l'étranger di ñëw di assister ci course bi xalé yi nga xamni dañu tok ci ka tribune bi di dañu tok ci mur bi jaratuko welcome call wañu ne biyi xalé 300 la leen defal ñëw leen ngeen samedi bi waaw samedi bi bu leen fi nek di yëngu taw di sañu joggé ay xéer di leen empêcher ci fas ñi dawal du ko jaar merci jërëjëf merci beaucoup gaay yi lolou lañ amone ci waxtu di len jajeufal di len wax ni rek bis baay bi nonou vendredi ci mbawlo ku bëgg gis teub teubali ñu ñëwé maaw ñëpp ci teub teubal yaakaar na né suñu jabar suñu chéri aram yassine jama dina fi indi lo xamanteni faaleen yeek nañ ni dinañ ci mëna xewru xewru bu baax ak checken ak checken sandé c'est pour drum yow mako du job les jamais gagnant moy papis journée bi fatou kenn ñi nga xamanteni amuñu dara ci saison bi dina len tégal ay prix à part dimanche nak moy dañ depp gi ñu ci wo ñëpp ñu ñëpp sañ sañ dans le fair play écru nañu xamni nabi gennu rew wi ñi nga xamanteni tak moy suñu mbokk yu joggé bitim rew étalon yi nga xamanteni patit ñaa tégal dañu juroomi million information bi bo néna Renault ren bi suñu ko course néna dafa bëgg ñëw sétane ci grand prix renaissance participer ci organisation bi ndax né dafa nam Omar Bawo té dafa bëgg dajé ak mom merci beaucoup Libo nam na Omar Bawo bëgg ni dajé ak mom yaakaar nañ ay frère ñu yag nañu and ganna yalla musul ñu sétané daf jabu seen digënté mbokk yi ñu ñu indi lool ci émission tay bi di jajeufal sama grand Amadou Diallo sama doyen Sago sama consultant Cheikh Bey sama frère sama xarit Chéri Bombalita borom jibu neex bi diko jajeufal bu baaxa baax di remercier suñu cameraman yi nga xamanteni tay ji ni ño waral image leer yi ngeen gis ak suñu technicien yi ci njitul élément bi nga xamanteni tay ni c'est le technicien en chef ndama yugum ndjol dama yalla guddal fanam may ko ñaaral ju baax di remercier bu baaxa baaxa baax ki nga xamanteni tay ni moy madame Thiougou ko xamanteni doom Papis Niallo bo bëggé ko neex rek waxal Papis Niallo baax madame Thiougou ñu lay remercier di remercier ñepp rawatina madame Thiougou madame Thiougou monsieur Ndjay ak ñom cham ñom ñep élage cham Omar cham ñom ñep ñu rini sé ñep di jajeufal di la wax ni ba benen yoon samedi inshallah en direct ci pour drop ñom ko bi jëm avant samedi vendredi ba Cheikh Ndjay dina ñew indi ay xalam ñu bëgge yalla mo tan xawal dañu ñen jëf merci beaucoup Welcome Call et Singalo organisent les journées de la renaissance et de l'intégration africaine les 17, 18 et 19 mai au parc forestier de Mbao et à l'hippodrome Ndiaouma Kodou Diop de Thiès. À Narugori Angok, Koussoubidine Dajele, les meilleurs chevaux d'Afrique, les meilleurs chevaux du Mali, du Burkina, du Niger, Nigeria. Pour nous discuter compétition Boumak Bouabou, nous avons une compétition exceptionnelle en l'honneur du président Cheikh Omar Tidjane.
Diagnon qui a tout fait pour le développement de l'hippisme sénégalais. L'innovation de taille et le PMU qui sera organisé en partenariat avec la LONAS. Le consommé local taxawna kuñu ko parrainé wa ministère des affaires étrangères et de l'intégration africaine wa ministère de la jeunesse des sports et de la culture ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage monsieur Mamadou Lamine Diop président CNG course hippique monsieur Ibrahima Wad président fédération sénégalaise de sport équestre maître Binta Cham maître Moussa Mbaké professeur Sahir Cham madame Ndaysali Diop Dieng maman Adja Chou Diop Fatou Nian Perle Fine, Yay Yignon, Absa Daoudambay, Iliman Lam, Colonel Babacar Mbagnick Fall, Omar Bao, Sidi Ndawa, Badou Ndiaye, Aziz Ndiaye, Baye Ale Ndiaye, Babacar Ndiak, Ibousso Ardo, Ndiambe Djey, les frères Ndouk, Cheikh Aliou et Hassan, Sénégal de nos Yag Bege Koursou Fass, les 17, 18 et 19 mai, que Parc Forestier Boumbao, Akche Hippodrome, Ndiaouma Kodou Diop Boutiès, Grand Prix Feu Cheikh Omar Tijan Nian, Moum Lenyuko Djaklel, Khew Khew Bangok Yenengok. We'll be right back.